wayu ma la ngir ñu ni ma jaajëf xanaa ma doon lu ma war te it may bañ di fàtt jëf seen maam Moodu Baye Seydou Njegen neena bismillahi ma maa di way seen maam Moodu moo jara way moo nu wan ki Seydi lu way Sénégal yi nan xooli ko Boubacar mu wax Ousmane Njegen mi toog ne seen maam Moodu أصولكم بمكة شيخ المدى ngir mu may ma li saa xol bi dëggee xëlëm bi xudratillahi inshaa mashiati ci loolu laay sukkandiku ak i xar baaxam itam sama baay ne إذا جاءكم المؤمنون لينصحكم bayne wartef ba mooy déglu te bañ di xooli jëmmam sang bi di toog ne baayam Mamoodu mooy baxri shariati wal irfaniyati manba'u ma mooy waarisil qutbil xiyaasi zamani moo tax ma ni ko ay Mamoodu boo amul woon fee di ñaan ci yàlla yàlla yokk seeni leer yàlla yokk seen martaba bi jaahi Mawlana Cheikh Seyd Ahmad Tidiane di ñaanal xalifa bi Cheikh Seyd Mouhamadul Munir yàlla ko yàlla roof ab wér yàlla guddal fanam yàlla dëgëral ko yokk ijaabaam yokk wilaayaam yokk baatinam moo ko rakkam yëpp dama koy wax ni moo ko rakkam yëpp ba ci suñu bàyyi Boubacar mii toog ndax képp kuy sëtu Ahmad borom moom mii moo ci gën a féete ndaw kon ñu ngi koy dalee sëñ Muniru ba ci bàyyi Boubacar mii toog yàlla li ma ñaan yàlla na ko yàlla defal ñoom ñëpp ak seen i sët ak seen i jarbaat ak seen i doom ak seen i ñëpp di ñaanal suñu bàjjen di suñu doomu sëriñ di soxna Fatma Njegen bi nga xamante ni bis bii moom lañ ko jagleel ak suba insha allahu rabbi muy 48 heures yoo xamante ni ay jàng alquran la tagg rasulillahi ak ay wazifa ak ay dog ak ay waxtaan ci diine lépp di ko yéene di jox hadiya bi yonent yàlla Muhammad di ko yéene mook baayam ak ay magam ak ñépp ñi fa nekk rek yàlla jéggal leen te bañ leen a seetal dara ci barke Cheikh Seyd Ahmad Tidiane di nuyu Serigne Khalifa Badiane nga xamante ni lii lépp su rafetee moom la donc Serigne Khalifa ñu ngi lay ñaanal ñu njaboot gu ndaw gi yëpp yàlla na yàlla gën laa dëgëral yaag say rakk yàlla may leen wér ba ngeen yàgg a taxawal lii ay téeméeri at ba seeni sët di ko taxawal ngeen raam di ñëw di ko fekke bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu Baye Diène Baye Alxaaji Mbub ñu ngi jëmmal ci jotaay bi yàlla yàlla jàppale leen bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suñu bàjjen Mam Aram Njegen ak suñu bàjjen soxna Ami Dia nga xam ni ñoo fi ngënkub yàlla bi Mawlaaji Ahmad Njegen suñu leen xoolee rek suñu xel dem ci maamalaaji ndax ñoom ñoo fi deretu Alaaji Ahmad Njegen radiyallahu taala anhu donc suñu bàjjen ñu ngi leen ñaanal yàlla taxawal leen yàlla dëgëral leen bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu bàjjen Ami Dia maa ngi koy seen nele gisuma ko woon yàlla dëgëral ko moom tamit fu waa Shabab nekk rek mu nga fa ànd ak ñun donc yàlla taxawal la yàlla dëgëral la bi jaahi Moustapha suñu bàjjen Bintu Jaxate ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko dalal bu baax wàccuwaay bi suñu bàjjen yi am rek moom la am ñu ngi lay ñaanal tamit yàlla dëgëral la bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suñu doomu bàjjen soxna Kana di ko ñaanal moom tamit yàlla taxawal ko yàlla dëgëral ko bi jaahi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa Thiès Média yi Merveille waaw ñu ngi nuyu kon waa Merveille yàlla barkeel seen télé bi may leen ni daraja yu kawe bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suñu mag suñu sëriñ su ma ko nuyoo rek mu yóbbaale sët yëpp géew muy sëriñ Moudi Njegen
ñu ngi koy nuyu ñu ngi koy ziyaara ñu ngi koy baalu xàq di ko wàccee wàccu waayam moom ñi mu àndal yépp lu guddi la moo ci feeñ ñu ni ko loolu mooy lan mu ni saa yu suubi sa loxo ci bernde bu ñu la defal guddi loo jot da ngay jàpp ni yow rek yaa ko jot waaye fekk na ni mën naa am keneen jot na ca Adja Fatma noonu la ko yàlla defaloon fi mu toll ba fii ñu toll am na ñu mu daan defal teraanga daan jëflante ñoom te njabootam xamaguñ leen waaye suñu bëggee seede ci moom du yàgg xam nga lu ñuy wax dañuy wax la waaj a waxoon fa in qulta fa min ayna lana bi wilayati cheikhikum buñ la laajee ni la seen sëriñ bi ngeen di tudd wilaayaam nan la mel ak fu mu toll dañuy wax ni qad zaharat wilayatuhu bayna alqaasi walaam wattadaxa xususiyatuhu fi l anam da nga naan kooku wilaayaam ku jagoo ñëpp ci bokk yam ñëpp nag bokk nañu seedeek wilaayam waaye ay mayam di ay xususiyaatam daj na mboolem ku asamaan si xëy tiim pekk na la kon ma tëtu la leeral moo tax góor ga ba mu ñëwee fekk ñuy werante ci benn mbir te mbir ma ñu leeral ko ba pare mu ni déedéet jëlatul wax ju bari wa kayfa yasixu fi l adhaani shay'un ida jaa annahaaru ila dalili saa yooyu leeral ba jant bi xëy di leeral soo duggatee ci leeral da ngay lëndëmal kon Adja Fatma ñëpp nee nañu baax na jërul te yàgg maa ngi nuyu waa shababu Nuuru Muhammad di leen ziyaara bu baax a baax kullul makaarimi taxta tayyi buruudihi wa laqad adaa alkawnu inda wuruudihi sallallahu alayhi wa sallam góor ga dafa ne Seydina Muhammad ñëwul ñu ni ko lu tax mu ni li yàlla tënk ni yërmande téeméer la waaye benn laa wàcce ci àddina ca la bàyyi ma di yërëm bàyyi ma ci ngay gis muus ci yërmande googu mu jur ay doom googu ci ngay gis mala jur doomam ba pare wëlbati ko di ko maan jël ay weewam di ko woqal te du ko gaañ ci benn yërmande jooju ñu ni kon 99 yërmande yi kan la mu ni yàlla daf koo tënk mu symboliser benn personne kooku moo tudd Seydina Muhammad moo tax Cheikhu Tidiane Chérif mi xam rasulillahi ba mu koy rendre hommage allahumma salli wa sallim wax mu ni ala ayni rahma mu ni Seydina Muhammad mooy aynu rahmati kenn du moom moo tax ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaqiqam ñëwul jëmmi yonent bi majaaz la looloo tax mu faatu ñu denc ko ci suuf mais xaqiqatul muhammadiya du faatu nit ñi jotuñu xaqiqatul muhammadiya dëgg-dëgg déedéet li ci feeñ ñu ne loolu pour lan la ñu ne kooku mooy ni'matul ijaad dañoo feeñal yonent bi ñu ne gane na Makka Abdullahi mooy baayam Aminatu mooy yaayam xam nga pour lan ngir ñu mën koo jox darajaam loolu mooy ni'matul ilaahi bi ñu yàlla defal laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin yàlla nee na defaluma leen xéewal bu ëpp doole yónni gi ma yónni Sayyidina Muhammad ci seen biir mu andi alquran ak sunna mooy xéewal gi gën a rëy yónni yonent bi kooku mooy ni'matul ilaahi kon feeñu ko yonent bi du rahma mais ni'ma la wa rahmatu fi ma statara moo tax yawmal qiyaamati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nëbb gi ko yàlla nëbb ba yawmal qiyaam kooku mooy rahma gi ñu ne ko lu tax
ñu ne bu ñu feeñuloon xaqiqa Muhammad ku ko ñàkk war ma am problème ku ko ñàkkee war ma am problème boobaa fitna lay doon ci ñun parce que du ñu ko mën a jox xàqam te ku ko joxul xàqam dem safara moo tax yàlla nëbbu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax wallahu arsalahu lil aalamiina wallahu arsalahu rahmatan lil aalamiina wallahu yàlla arsalahu yónni na yonent bi rahmatan ngir yërmande gu muy yërëm lil aalamiina jëm ci mbindéef fi al aalamu maa si wallaahi lañ doon wax bu ñu nee aalam ñu ne lu yàlla génn rek la ca topp yëpp ci biir aalam bi la bokk waaye yàlla moo génn moom kese moo génn ci aalam moo tax ñu ne al aalamu maa si wallaahi ñu ne ku dul yàlla yaa ngi dugg ci biir yërmande Seydina Muhammad moom la góor ga way ci wallahu arsalahu lil aalamiina hudan wa rahmatan ismada jazun bila wahami Seydina Muhammad moom Uwaysul Qarni mi ñuy tuddee sayyidu taabiin ku doy waar ku yéeme la Uwaysul Qarni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yónnee ci moom yërmande daan na yónnee ci moom barke daan na yónnee ci moom nuyoo te Uwaysul Qarni ganeegul àddina waaye yonent bi ni dana ñëw de waaye ku ko fi fekk nag moo ko jotal sama nuyoo Seydina Umar ibnul Xattaab ni ko sama sang ba Seydina Muhammad nee na moo ngi lay nuyu Uwaysul Qarni dafa mus a toog ak saxaaba yi ñu toog di waxtaan kenn ku ne di wax la nga jàpp ci Seydina Muhammad mu ne leen dama jàpp ni da ngeen a juum parce que waa jooju ngeen di tudd di Muhammadu rasulillahi takkandeera ma fi ñëwoon mais Muhammad ñëwul woon xam nga loolu garaaw waa ji ngeen di tudd di Muhammad takkandeera ma fi jaar mais dëgg-dëgg Muhammad ñëwul ma adraktum min xaqiqati almuhammadiya illa zilluhu ma adraktum min sijidina muhammadin illa zilluhu qaalu wala bna abi quxaafata qaala wala bna abi quxaafata mu ne yonent bi takkandeeram ngeen fi fekk ñu ne ko donte Seydina Abubakar Siddiq mu ne donte Babacar Siddiq takkandeeru yonent bi la fi fekk Babacar Siddiq li muy jege-jege yonent bi takkandeeram la fi fekk mais fekku fi yonent bi kawewul de jàngal fa kayfa yudriku fi dunya xaqiqatuhu qawmun niyaamun tasallaw anhu bil xulumi moo lay wan ne la Muhammad lekk ceeb naan ataaya nelaw mënoo xam Seydina Muhammad déedéet mënoo xam rasulillahi moo tax keroog dañu laaj góor gi ni ko soo bëggee xam yonent bi dëgg-dëgg fan ngay jaar mu jaamu yàlla yàlla ni ko xijaab yaa ngi kiiraay yaa ngi juróom-ñaar fukki xijaab ngay jaar mu tàmbalee xuus ñu ni ko taxawal parce que boo rombee xijaab bu njëkk bi di nga lakk ci leeru borom bi mënoo koo xam xuttu lujjatal maarifi li aqifa an maarifati alxaqiqati almuhammadiya fa ida bayni wa baynaha sab'una xijaaban walaw danawtu min alxijaab alawal laxtaraqtu nee na ma tàmbalee soobu ñu ni ma juróom-ñaar fukki kiiraay ya ngi ci diggante bi te boo jegee benn bi gën a tuuti di nga lakk ci leeru borom bi nee na ma reculé waat loolu yéeme na de juróom-ñaar fukki kiiraay sa digganteeg Seydina Muhammad juróom-ñaar fukk moo tax soo xoolee rasulillahi li ko yàlla binde ci taar léeg-léeg nga yéem yonent yàlla yuusufa mais chatrul xusni lañ ko jox genn wàllu taar yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla jox ko alxusnul kaamil taar bi gën a rëy bi gën a mat moom la ko yàlla sédd moo tax góor gi wax ni kamulat maxaasinuhu falaw ahda sana
falaw ahda sana lil badri inda tamamihi lam yuxsafi منافع عن شريك في محاسنه وجوهر الحسن فيه غير منتظم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم da ngaa teel a yuuxu toog maa ngi ñëw imam asbara ñu gën ne soo gisee kanam sayyiduna Muhammad wa iza raa wajha nabi Muhammad yonent bi seen baay nee na yatalallabu bi nuuri rabbi Muhammadi loolu laay wax Bachir maa ngi ñëw Bachir maa ngi ñëw de foofu laa jëm xam nga dama la bëgg a jàngal yonent bi ci ñetti minutes ci ñetti minutes xam nga am na fu ma jóge léegi wax naa la xaqiqatul muhammadiya mais maa ngi lay wax taaru yonent bi góor gi dafa ni kamulat ma hadiyal ko weer wi hadiya la wax alhadiyatu yaa ngi koy defal lil mahbub wa sadaqatu lil muhtaaj hadiya koo sopp nga koy defal mais sarax ku ko aajo woo nga koy defal moo tax du koy jox rek yéene ko sarax am na koo xam ne du lekk sarax dafa xaraam ci moom moo tax yow miy jël sa alal di jox ki ngay jox na nga xam lan nga ko war a jox ndax sarax nga ko war a jox wala hadiya nga ko jox parce que hadiya koo sopp nga koy defal mais sarax nag ki ko yittewoo nga koy jox dañ ne bu ñu jëloon genn wàllu taaru yonent bi séddu ko weer wi ba weer wa di mat kon weer wi dootul sox day continuer di tàkk guddeeg bëccëg wa ala tafannuni waasifihi bi wasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi nee na xoolal façon bu ñu mën a misaal yonent bi di ko misaal nee na jamonoy jeex mais di nga bàyyi jukko joo tuddul ci yonent bi ana Baye Ibou Sakho ana gàmmukat yu njëkk ya mais ana sunu borom mi nga xam ne mooy premier gàmmukatu Muhammadu Rasulullah yàlla mi njëkk a gàmmul yonent bi yàlla tudd na waaye ba mu tuddee ba pare ku tuddaat ku dul yàlla ba yawmal qiyaamati mënoo wax léppi Muhammadu Rasulullah wa ala tafannuni waasifihi bi wasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi moo tax Seydina Muhammad benn bis Aïcha daf ko fekk mu toog muy waxtaan ak moom ni ko bi nga duggee ci néeg bi dafa am lu ma yëg mu ne ko lan la mu ne ko leer gi dugg ci néeg bi moo ma jaaxal mu ne ko yow daal dafa mel ni la Ibnu Kasir waxoon xalem ba mu yaroon ci yow la yel rasul ni ko lu Ibnu Kasir waxoon xalem ba mu ne daf ni ko woon wa ida nadartu ila wajhihi bariqat ka barqil mutahallili xale bi Ibnu Kasir daf ni ko woon bu ma lay xool sa xar kanam day leer xati ba mel ni ak terute Seydina Muhammad ni ko yow nag loo wax mu ni ko man li ma wax mooy falaw sami'u fi misra awsaafa xaddihi lamma tazallu fi suuma yusufa min naqadi wa saxbu zaliqa law ra'ayna jabinahu la asarna bilqat'i alfuaadi ala al aydi yonent bi ni ko yow Aïcha loo wax mu ni ko man du ma wax la Ibnu Kasir waxoon xalem ba xam nga lu may wax damay wax ni waa Misra bu ñu gisoon ku mel ni yow du ñu yéem Yuusufa ci taar yow ma ci Yuusufa mais mbokku Zaliqaaya di imratu dégg nga maliku Misra jabaru buuru Misra di Zaliqa keroog bi Yuusufa duggee ci kër gi mu teqali ko ak sagoom tàmbale nag di ko cokkaas ba benn bis mu daat ni ko dama bëgg rek nga ñëw ñu am nu ñu def
Yuusufa di génn teg tànkam ci buntu kër gi mu tàmbalee song ko histoire ba am yàlla atte Yuusufa dugg ci biir waa dëkk ba tàmbali nag di song jabaru buur bi naan ko amul nu muy def lu dul ab jaamam moom la tàmbalee di ko cokkaas Zalixa invité soxna yi ñu ñëw mu ni dama bëgg invité leen ñu togg benn ñam mais yéen a koy toggal seen bopp Zalixa bàyyi leen ba fa ñuy fañaa tàmbale di dagg mu ni Yuusufa génn ñu tàmbale di dagg ba xool ndab ya ñu tiimoon mu taq ay deret Zalixa ni leen sëgg leen ngeen xool ñu sëgg tàmbalee gis deret ji ñu ni lii lu ko waral mu ni xool leen seen loxo ñu xool seen loxo tàmbalee gis muy dagg moo tax mu ni leen lii da ngeen ma doon wax waaye Aïchatu bi ko yonent bi ne lan ngay wax mu ni ko dama ni waa Zalixa mbokkam ya bu ñu la gisoon yow Muhammadu Rasulullahi du ñu dagg seeni loxo mais seeni xol la ñuy dagg te duñ ko yëg xam nga loolu lu garaaw la wa sahbu Zalixa law raayna jabinahu la asarna bil qat'i al fuadi ala al aydi du ñu dagg seeni loxo mais seeni xol la ñuy dagg Seydina Muhammad Hassan bin Sabit dafa judd ci famille bu mën a way lool moom Hassan mais lu jiitu muy dugg ci lislaam dañu daan ŋàññi Seydina Muhammad gis nga way yombee woon na leen ni leen wesar booy wesar nga xam ni da ngay jàng bismillahi rahmaani rahim noonu lañ daan wayee daawuñu màndaxe daawuñu posé mbokk yi dajaloo di ko Hassan kun yaa gën a nekk xale demal yëngul ñu waa ji woo ci ma daal di rocc ku ndànk daal di génn dem mu ñëw nag ñu naan ko mais yow misaal ñu li nga gis mu ni leen man damaa gisul ñu ni ko wax ñu li nga gis mu ni man gisuma mu ni kooku may gis bi ma demee ba xool ko suñu ñeenti bët yi jàkkaarloo mujj na sama leeru gis gi bëgg a dem ngir leeru kanamam googu di Seydina Muhammad ni leen kooku ma gis kenn mënu koo misaal kooku ma gis kenn mënu koo dessiné kooku ma gis daal boo leen ko bëggee misaal ne leen nuu da nga ruuxun min an nuuri fii jismin min al qamari da nga ka xullati nusijat fii anjumi zahari mu ni leen kii ma gis booy laaj fu ñu ko bindee ne ruuxam ci leer la bàyyi ko moom jëmmam moo ngi bàyyi ko ci weer waaye kii ma gis yére yi muy sol dafa mel ni weer ak biddéew la ñu boole yëgën a tàkk dembal ko ci ay mbubb mu tàmbali di ko sol kon leer lay sol leeray ruuxam mais leeray jëmmam moo tax waa Danemark bi ñuy jéem a caricaturé Muhammadu Rasulullah yi góor ga ni kenn mënu koo caricaturé parce que Muhammad leer la ay yursamu nuurun laa yutaaqu bi nazrati nee na Seydina Muhammad leer la te leer kenn mënu koo caricaturé mbaa yëg nga ni Muhammadu Rasulullahi daawul am takkandeer lan moo ko waral takkandeer bala nga koo am faw nga dend ak leer gu la ëpp waaye boo amul leer gu la ëpp du la jox takkandeer mbaa yëg nga ni Muhammadu Rasulullahi falam yaqum maa shamsin qattun illa dilluhu galaba dawu shamsi فلم يقم مع سراج قط إلا ظل إلا ضوءه غلب ضوء السراج أنا قصب سيدنا محمد يا حبذا ذاك النبي الأكرم moom Muhammadu Rasulullahi musul gontu génn weer wi génn lu dul ni leeram day ëpp doole leeru weer wi يا حبذا ذاك النبي الأكرم yonent bi bu génnaan bëccëg da ngay gis ne jant bi day tàmbali mel ni lu lamsal wàññi leeram parce que leeru Muhammadu Rasulullahi da koy ëpp doole يا حبذا ذاك النبي الأكرم moo tax Seydina Muhammad daawul am takkandeer buy dox يا حبذا ذاك النبي الأكرم yëgoon nga ni
bind gi bind jaam yi Muhammadu Rasulullahi rek a taxoon. يا حبذا ذاك النبي الأكرم inna al-muraada fi ijaadi al-xalqi ijaadu al-Mustafa li fatxi ratqi. يا حبذا ذاك النبي الأكرم dafay mel ni lii ngay wax Seex Saad bu abihi wuldu Cheikh Ahmadul Fadal bul maamin taalib al-xayaat jéeli Moxtaar Yaxya al-Kabir. يا حبذا ذاك النبي الأكرم maa ngi laaj saal bi ndax am na ku bëgg Muhammadu Rasulullahi. xanaa man يا حبذا ذاك النبي الأكرم sama gaañi tey dañ maa tënk man damaa tàmm di waxtaan di bouger di dem ak a ñëw. يا حبذا ذاك النبي الأكرم waaye tey gars yi dañoo def benn barrage mënumaa doxantuy dem ak a ñëw. يا حبذا ذاك النبي الأكرم yaa habada nee na ak tagg la baax na zaaka nabiyu bi la yonent al akramu ki yàlla ما teral. مثله منه ولا مخدم nee na xool naa jaam yi xool ñu jiitu. baax na imaamu ratib. ما لم تنل لغيره مراتب Cheikh na Seex Saad bu ne mboolem ku yàlla bind jox na la cër de mais gisuma ci ku toll ak Muhammadu Rasulullahi. مصادق أصحاب النبي تلين هم أنجم يستلمون على الأولى لهن لدى القلب جيش دؤول يا عابد خمر فجد مراكيا وما خفقات ومد مصور ñi musuñoo daw xare izal tatamat amwaaju jaysin tamayalat ñoom day amaman wal xuyulu xuyul ay Mamoodu nii ngay mën a mel sapatek dem yoro maam Muhammadu Rasulullahi laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawallaw faqul hasbiya Allah la ilaha illa huwa rabbul arshil karim ma ya laytani يا ليتني كنت ترابا علي doomi Cheikh Mouhamad al Fadal ja nee na yaa laytani yellantuwul kuntu ma nekk turaaban alayhi وليت أكرمه بوصلي aka neexoon may suuf si taq ci suufu dallu Muhammad walaytahu aka neexoon ñu jokkale ma teral ma ci jokkale ma ak Muhammad. mboolem ku yàlla mos a yónni ba yàlla di dekkal jaam yi fu ñuy ne. mboolem Adama ba ci Muhammad ba ci yonent yàlla Isa bu yàlla dekkalee jaam yi ñoom ci suufu Muhammad rasulullah. mboolem yonent yi ñu yaakaaroon ñoom ñëpp ñoo ngay namm di ñaan ak ramm ci Muhammad rasulullah. waaye boobu jamono kenn du fa wuyu kenn. kudul Muhammadu rasulillahi moom mooy wax ak yàlla yàlla wax ak moom mu wax ak jaam yi Shamsu Nahaari. booy laaj yonent bi da nga naan mooy jant njub nahaaru wujudina bëccëgu amal sunu moo ngi bàyyi ko minhu ci Muhammadu rasulullah. yéemal tedd nga Muhammad na mu tàmbalee ak na mu mottalee. ba yàlla yónnee yonent bi ca la ñu texe ñun xeetus Muhammadu rasulullah. ñi weddi yàlla ñoo ngi ca weddi ga banaa feeñ na wa sadaami ak jàqare. waaye ku bëgg Muhammadu rasulullah yi loxo ci kaw bàkkaar ci su akrim bihi ajaa kana sa sang ba sayyiduna Muhammad akrim bihi min sayyidil hamuli yéemal tedd nga sang gi boo xam ni yan waa kon la loolu jaam yi bu ëllëgee moom Muhammad rek moo ko daan yanu ci àddina waaye bu ëllëgee àllaaxira moo ko yanu akrim bihi min sayyidin hamulin azal wara Abu Jahlin dal na ko fekk mu toog di julli mu jël tànkam teg ci ndoddam te Muhammad bu jugee du sëqat jabaru Abu Lahab di Ummu Jamil dal na ko fe bàyyi ba muy julli ji mu jël waasintool jël sibrit def ko ci yoon wi ngir bëgg Muhammad Rasulullah ay yéreem takk sobe Abu Jahlin dal
na gas ay kàmb def ay xatax di piéger Muhammadu Rasulullah yi ngir bu ca dëggee daanu ci suuf ñu suul ko mbiram jeex fi waaye Muhammad dafay jéggale Muhammadu Rasulullah yi dem na Uhud ñu dañ damm bëjam waaye Muhammadan ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun Seydina Muhammad dem na Taif ñu dàq ko boole ko ña seen xel ya naqari waaye Muhammadu Rasulullah yi dafa baale kon Muhammad naka te sang la mais xamulin yan waa kon la azal wara Seydina Muhammad mooy bàyyi Fatimata bintu Zahra yi yonent bi sang la buy joxe moom Seydina Muhammad jóg géej la Muhammad tey jëmmi géej gi xiiratul axyaar yi ñi baax ñëpp Muhammad tey seen tànneef yéemal tedd nga sang la boo xam ni min shafiin dafay tinu mushaffain ku ñu tinu loola bu ëllëgee yowma alqiyaama ba mbir ma tar yowma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna adhaba allahi sadid wala nga ni yowma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi soxna Kane yàlla boo ko ñàkkati akrim bihi min sijidin mi'ataay waaw mais gars yi xanaa bëggoo leen yonent bi waay ala innama yumnaahu sayfun wa rahmatun yéemal ni yumnaahu ndeejo ila al-jahim ta'ajjaja mais gaa ñi dégg li Badara wax zaka shafi'u ila al-jahim ta'ajjaja nee na Muhammadu Rasulullahi ash-shafi'u mooy tinu jaam yi di leen ngam ila al-jahim bu fekkee ni jahannama ta'ajjajat moo ngi jëri jëri ila ma manata wa naruha fekk na jahannama moo ngay wañaxu fiiha tazayuta da nga taxayuzan wa zafira moo ngay wañaxu nee na di tat Muhammadu Rasulullah mooy ramu jaami boo maa ngi nuyu Chérif Dame sa maam Muhammadu Rasulullah Badra loo wax nee na bés boobu yàlla di dajeeg jaami muy bésub delluwaay ba bés boobu kenn rek ay wax ak moom nee na Muhammadu Rasulullah yi rek mooy jiite contestant bi moom la yàlla di waxal. leeru Seydina Muhammad la yàlla jël teg ko ci kaw bépp leer. déedéet ndànk rek akrim. yéemal tedd nga bi badri dayaaji ci weeru lëndëm yi xasara la ñaan na najmani ardahuma lil arsi isra'u dégguma la de najmani ardahuma lil arsi isra'u lan najmani ardahuma lil arsi isra'u ardahuma gërëm na ko isra'u la ñaanam nga moom Muhammadu Rasulullah akrim yéemal te nage li badri dayaaji ñeel weerug lëndëm yi xasara rañaan na loo ci teg fi sidratil muntaha xatna la manzilatan da ngaa mel ni rañaan na fan la jëm li imaamin laam googu bi maanaa ilaa dafa am laamu milkiya am laam goo xamante ni laamu tashabbuh la waaye li imaamin bi maanaa ilaa la amee foofu yonent bi rañaan na lil maliki jëm ca buur ba tamoy borom bi azza wa jalla